léegi laatu shaddu rixaal lu muy tekki mooy deefu takk waruwaaya maanaam deefu takk di tukki kon tukki ci boppam buñ toogee ci zahiru xadis bi rek day araam illaa ila thalathati masajida lu dul ci ñetti jàkk yi maanaam tukki rek la wax waxu tukki jaamu yàlla yéen wax tukki jaamu yàlla parce que maanaam seen dégg-dégg par force nit ñi dañ koy adopté mais yéen dégg-dégg kenn mënu koo adopté ñu de mustasna minu bi mooy liñ ci settee mooy jàkka te jàkk julli lañ fay def ma bëgg laa laaj Nasir su ma jógee woon Sénégal ne maa ngi dem France woori fa weeru koor xam nga weeru koor moomu yóbbu ndax day xaraam ci man ndax damaa takk tukki pour jaamu ji yàlla loolu da nga cee war a tontu ñaareel bi ñu gis ay saxaaba yoo xam ne nii dañ daan dem di siyaare ji bàmmeel boo demee ci Mustadrak bu imam Hakim suñu yaay Fatima doomu yónnent bi da daan def chaque ajjuma xam gars yi jàpp leen loolu jàppal ko bis chaque vendredi di siyaare ji Hamza te yéen xam ngeen ne Medina ak Uhud 7 kilomètres la chaque vendredi la ko doon def boo bëggee ma indi la xadis bi léeral la ko yaa ngi dégg su demee dafay jooy julli fa li gën a sadigat léegi loolu shaddu rixaal wala du shaddu rixaal siyaare ji bàmmeel lay def ñaara mën a am nga ne doomu yónnent bi nga xam ne moom xanaa moo la war a gën a xam jàngaleem booy juróom moom loolu mu doon def kon day dugg ci lu xaraam day dugg ci shaddu rixaal kon dégg-dégg bi ngeen ñu wax ñu dégg-dégg salafu saalih nan la ñuy déggee Fatima mii nga xam ne da daan dem di ziyaare ji Uhud te xadis bi ma ngi ci Mustadrak ba imam Hakim mu wéral ko ne saxiix ala charti seexayni wala mu yuxrijaahu ñoom ñaar ñëpp ci seen charte la wéree kon kan moo ne fan la xam nga jaamu yàlla tere gi dafa day leer nañ nit ñi mun yónnent bi mun ta wax ne deefu takk tukki la wax waxu deefu takk tukki pour jaamu yàlla yow yaa ko dugal ci xadis bi amul ci de laatu shaddu deefu takk a rexaalu waruwaaya gawar ya illaa lul illa salasati masajid jëm ci ñetti jàkk yi kon maanaam man mii ñëw gi ma ñëw ci Canada gi day xaraam ci man parce que damaa takk tukki yónnent bi waxu fi ay jaamu yàlla de wala bu dee da ngaa bëgg a wax ne jàkka lim ci bu ñu waxee jàkk kon jaamu yàlla nit ñi mais gan jaamu yàlla ñu defee ci jàkka est ce que woor dañ koy defee ci jàkka est ce que natt asaka dañ koy defee ci jàkka est ce que xare dañ koy defee ci jàkka te tukki dafa mënta ñàkk ci jaamu yàlla sax parce que gàddaay dafa nekk yéen loo xam ne da ngeen koo saxal boo demee ci téere wahaabi yi wu jóbul hijrati farata la ñu gàddaay te gàddaay jaamu yàlla la gàddaay moom da ngay jógee dëkk dem dëkk moom beneen yonent bi ñaata hadis la ñëw ne am na koo xam ne nii yàlla dafa teg am malaaka ci diggu yoon wi parce que dafa jóge ab dëkk di ziyaare ji mbokkam mu nekk ci beneen dëkk malaaka mi kar ko ne ko xanaa dangaa am intérêt boo fay doxee mu ne ko déedéet dama koy ziyaare ngir yàlla kese mu ne ko yàlla bëgg na la ngir ziyaare gi ngay ziyaare ji sa mbokk te kooku dane ko dëkk bële lay ziyaare ji man daal damaa xamul nag sëñ bi li ngeen di tere xanaa doone ma ziyaare du jaamu yàlla bu dee ziyaare du jaamu yàlla kon kay waru leen ñoo tere te maa ngi la laaj léegi jóge Sénégal dem Gambie di fa waxtaane ci diine fa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin loolu nga xam ne da nga ciy am tiyaaba wala loolu am fala man nag Nasir bëgg naa nga wax ma lan mooy jaamu yàlla ak lan moo nekku jaamu yàlla bu dee jóge fii dem di jàngali ay nit seen diine comme ni ko docteur loo defee jóge Sénégal dem Gambie loolu du jaamu yàlla kon lan mooy jaamu yàlla maa ngi daaneel foofu léegi xadis yi ma wax yëpp su ko bëggee ma indil ko Sayyidatuna Fatima daan dem chaque vendredi di ziyaare ji baayam baay tëxam Hamza loolu kay léegi tey ma xool Mustadrak Hakim en attendant xool Xalil bala ngaa ñëw am naa ci lu ma ciy sànni. ok en attendant Xalil di ko wëri am naa ci lu ma ciy sànni dama ciy sànni sama grain de sel. xadis bii nga xamante ne nii moom la Nasir di indi nii di ci am ay dégg ni boppam bu fekkee dañoo yem ci xadis bi comme li Xalil wax loolu mooy li ci wér sànq iraada mi ngi la koy baamtul li nga wax ci xadis bi nekkul ci xadis bi comme dañuy yem ci yaxu xadis bi rek xadis bi dafa wax ne deeful takk ab tukki lu dul ne da ngay jëm ci ñetti bërëb yii mooy masjidul xaraam masjid rasul ak masjidul aqsa bu fekkee dañoo yem ci yaxub xadis bi rek kon yow amatoo droit yow Nasir jóge Dakar dem Kébémer wala nga jógee Kébémer. mais borom xam-xam yi lan lañ leeral ci ñetti jàkkee ñoom luñ ci leeral. très bien. ndax léegi borom xam-xam bi ñu koy leer ndax dañoo wax tukki dem liggéey wala tukki pour dem ci bërëb. waaw loolu dañoo yem buñ demoon ci mësa bi nga xam. non dañoo yem ci yaxu xadis bi rek.
waaw léegi incha allah su fekkente ne dañuy ñëw ci borom xam-xam bi damay jël kenn rek imam Malik moom la mu wax mooy nit ci jëmmi boppam amul droit jugee ci bërëb ne wala mu bàyyi fi jàkka ne day dem julee ji ca jeneen jàkka par exemple lu dul ne da koy defee ci jàkka yi nga xam ne moo di masjidu nabi wala masjidul aqsa wala fee wala kee dañ koy waxee sax beneen masjid ba masjidul aqsa ak masjidu rasul ak masjidul xaram ñett yooyu noonu loolu imam Malik wax na ko parce que ñoom seen jàkk parce que ñetti jàkk yi dafa am ngëneel ndax boo demee ci xadis bi nga xam ne Abu Hurayra tamit indi na ko dafa wax ne yonent bi dafa wax ne salaatun fi masjidi haza xayrun min alfi salaatin fi ma siwaahu illa al masjidil xaraama gis nga nee na jullee ci sama jàkke ji muy masjidu nabi gi nee na moo gën jullee feneen lam ko gënee te ëppee ko day tuyaaba mooy ku jullee sama jàkke ji day ëppee na tuyaaba ku jullee ci beneen jàkka lu toll ci junniy daraja junniy yiw la ko ëppee daraja lu dul ka nga xam ne daa nekk ci masjidul xaraam kon masjidul rasul ak masjidul xaraam ñoom ñoo tolloo li nga xam ne moo di dayoo kon jullee ci jumaa yonent bi dafa ëppee doole nga jullee ci beneen jumaa yi bu dul jumaa yooyu noonu ndax dayoo ba ca nekk moo tax mu ne nag kon nag lii ci wàllum julli lay wax moo tax boo demee Ibnu Battal ba muy saraa xadis ba dafa wax ne innama huwa inda al ulama fi man nazara ala nafsihi salata fi masjidin min sairi al masajid gayri salasati al mazkura kon lii ci wàllum julli lay wax ci wàllum julli lay wax kon loolu aussi tamit dafa leer su fekkee tamit wax ji nga xam ne doon na ko wax sànq nii muy asar boobu nga xam ne mooy asaru Abu Hurayra nam ko nettalee tamit demul noonu asar boobu noonu boo demee Ibnu Battal leeral na ko ba muy saraa xadis bi ba muy saraa saxiixul Buxaari demewul noonu kon aussi tamit loolu noonu da nga kaa war a bàyyi xel boo demee Ibnu Battal dafa wax ne ki nga xamante ne nii moo di Basra moom ci jëmmi boppam dafa wax ki nga xam ne moo di Abi Hurayra mooy bi mu ne wa innama ankara basrata ala Abi Hurayrata xurujuhu ila tuur li anna Aba Hurayra kaana min ahli al-Madina dane ko waroo woon a dem ci jabalu tuur ndax yow yaa ngi ci madinatul munawwar allati fiha ahadul masajidi salaasa mu ne ko madinatul munawwar googu nga xamante ne nii jàkkaay yonent bi ci la bokk te nag allati umira bi i'malil muti ilayha wa man kaana kazalika fi masjidihi awla bil ityan gis nga ça veut dire que ni madinatul munawwar gii nii nga toog fi moo ëpp tuyaa ba nga dem ci jabalu tuur kon nag jërutoon ngay dem parce que da ngaa nekk ci bërëb boo xamante ne nii tudd nañ ko ci ñett yi kon nag jërutoon ngay dem mais waxut ne par exemple daf ko koo tere ngir loolu xalaatu Ibnu Battal loolu xalaatu Ibnu Battal mais Abu Hurayra déglu ma rek non loolu xalaat Ibnu Battal la xalaatam la waa léegi mais Ibnu Battal moo xalaat man dama laa déglu woon moo xalaat ni moom nii lay waxee mais kenn waxul loolu Abu Hurayra dama laa déglu woon Basra waxu ci loolu xalaatam la rek xalaatam déglu ma rek na gaaw ma indi xadis bi man yow li ngay wax nii mooy li ngay wax nii mooy Basra boo tafee xadis bi rek mu ñëw li ngay wax nii Basra dane Abu Hurayra su ma la yëgoon doo dem parce que yonent bi tere na kuy dem di maanaam yonent bi wax na xadis bi daal di indi xadis bi loolu dong la xadis bi demee li fu ko Basra tere nag wuy ma maa ngi lay lancer défi nga indil ma téere bu la neex amul fenn fu ko Basra tere na ko bul demati jabalu tur amut Basra mooy kan fu mu ko teree Basra mooy kan sëñ Saliou amul fu ko maanaam Basra ab saxaaba la léegi dama bëgg a wax ne amul fu ko Ibnu Battal la xaw ma mooy kan Ibnu Battal moom moo saraa saxiixul Buxaari dama kaa bëgg a xamante ko xadis bii nii Abu Hurayra moo ko nettali bokk xadis bi muy wax ni mooy xadisu laa tasuddu rixaal Abu Hurayra moo ko gën a xam Basra ndax xadis bi Abu Hurayra moo ko nettali ak ku ñuy wax Saïd al-Xudri ñaar ñooñu képp ñoo ko jëlee ci Yonent sallallahu alayhi wasallam kon Abu Hurayra moom moo ko gën a xam Basra ndax xadis bi Basra Abu Hurayra moo ko jëlee ci Yonent sallallahu alayhi wasallam demal ci Buxaari donc kon yow li ngay wax nii comprendre loo ko xamoo ko Abu Hurayra moo ko gën a comprendre Basrata ànd ak loolu yëpp Abu Hurayra da daan jóge Medina dem ca jabalu Tuur dafa dem dafa bàkk dafa jaamu yàlla ngir xew Abu Hurayra ci Basra la ko jëlee indil ma xadis buy wane ne Abu Hurayra ci Basra la ko jëlee maa ngi lay lancé defi doo ko indi nii moo koy wane xadis bii nga indi nii moo koy wane waaw déggal ma yow da ngaa baax de rek da ngaa baax de xadis bi may nii di fu mu nekk xadis bi may nii fu mu nekk Abu Hurayra mooy kat Abu Hurayra du saxaaba wala
Abu Hurayra Abu saxaaba Hurayra la saxaaba la ñoom moo ñaar jëlee ñooy xadis saxaaba. bii nii nga xam ne moo war a waxtaan yi moo ko jëlee ci yonent bi ànd ak loolu yëpp moom moo fi daan jógee Medinatul Munawwara ja nga xam ne jàkkaay yonent bi ma nga fa di dem ci jabalu tuur di fa def ay jaamu yàlla Basrata di ko tere bi mu ko teree tamit amut fenn fu asar bi waxee ne kat Abu Hurayra dana ko naa ko bàyyi Basrata ne ko wóoroo su ma la yëgoon doo dem fa la asar ba yem amul fu ko Abu Hurayra ne ko waaw boo léegi du ma demati nangam fa la asar ba yem jeex na kon da cee noppi kon daa nangul ci li mu wax moo tax mu noppi ci. noppi wu ca noppiwu ca. fu mu ca noppee léegi lu mu wax asar ba fa la yem léegi kee daa fa pare asar ba yem fa déet léegi lu mu wax noppiwu ca lu mu wax. fa inna Aba Hurayrata non déedéet fa inna Aba Hurayrata amalal muti ila tuur taalibe ustaas léegi hadisu Muaz bi nag léegi Khalil Rahman soo paree nga ñëw si hadisu Muaz boobu nga xam ne yéen tamit nag la'allaka yaa Muaz la'allaka an tamurra bi masjidi wa qabri léegi après mu ñëw si boobu noonu. non Khalil li ngay taal boo ko taalee rek ma bàyyi la de Khalil maa ngi tuub de. maa ngi tuub de bu fekkee taal nga kii bi rek tegtalewul saddu rexaal déedéet. Khalil boo taalee. xam lépp loo wax mu ne léegi Khalil sa waay dama ko lancé depuis dama ne ko lan moo ko ci benn tegtale xadis boo xam ne ci xadisu laa tasuddu rexaal yi nii boo xam ne Basra moo ko jëlee ci yonent bi amul Abu Hurayra moo ko jëlee ak Abu Sa'id al-Khudri ñaar ñooñu ñoo ko jëlee ci yonent sallam xadis mi ngi ci Buxaari mi ngi ci Muslim xadis bu wér la. mais ñëw yëpp léegi Basra lan moo tax mu ne dégg naa yonent bi mu ne nangam yow nga ne jëleewu ko fa Basra lu tax mu ne Abu Hurayra dégg naa yonent bi wax nangam. yow waaw léegi yow indil ma sa xadis non déedéet yow yaa indi sa xadis yow ci sa xadis laa lay dajee yow maanaam Basra lan moo tax sama xadis dama ne la sama xadis yonent bi la ko jëlee doo dem parce que dégg naa yonent bi mu ne nangam yow nga ne Basra jëleewu ci yonent bi léegi baal maa ngi xadis bi Basra musu koo jëlee ci yonent bi ci Abu Hurayra la ko jëlee man maa la ko léegi waaw baax na waaw kii man bu la neexee ma indil la seen laa wax seen bi ci maktaba Shaamila laa mujj dem sax waaye demal fu la neex gis nga mustadrak laa nekk imaam Xaakim ma wan la ko nii mustadrakul Xaakim kitaabu mustadrak ala saxiixayni gis nga xoola xadis 4319 dégg nga axbarana abu abdillahi muhammad ibnu abdillahi astafaaru sana abu bakr ibnu abi dunya al qurashiyu xadasini aliin ibnu suaybin dégg nga sana ibnu abi fudaykin axbarani suleyman ibnu daawud an abihi an jaxfar ibnu muhammadin an abihi anna abahu ali ibn xuseyni ali doomi useyn xadasawoo an abihi anna fatimata bint annabiya sallallahu alayhi wa sallam kaanat tazuru qabra ammiha hamzata gis nga hamzata min abdul muttalib fil ayaami fa tusalliya wa tabki am na beneen buy wax ne ajjuma la boobu dinaa la ko indil soo bëggee gis nga wa tabki hindahu hadha xadisun saxiixun isnaadi walam yuxrijaahu mu ngi nii Ibra Faati doo xadis de asar la wax jàggul si yéen saa sama waa ji ne Fatima nekkoon la wax même Fatima wax sa waxut. waaw yow même ñuy wax ay Fatima ziyaara waxut. mel nga naan lu àgg ci yonent bi lu àgg ci anna Fatima ta mooy lan fan la Fatima xa doon ziyaare bàmmeel. ma eggalee kii dama ne man waxuma ne hadiis bi daa egg ci yéen dama ne Muhammad ak bëri Faatimata da daan ziyaare ji bàmmeel da daan ziyaare ji jóge Madina ba Uhud loolu la ñuy laaj ndax maanaam day dugg ci saddu rihaal wala ñoom saxaaba yi dégginu saxaaba yi dañ koy dégg est-ce que wéru ni Fatima daan na ko def daa ko wax ne Fatima moo ko daan def Fatima moo ko wax ne moo ko daan def. waaye lii hadiis xadis fan la Fatima. waaw Mohamed moom la ñuy jéem a leeral fii nii Mohamed moom la ñuy jéem a leeral ni ci texte yi. waaw xaaral Iran moom la ñuy jéem a leeral xadis bii ñu indi fan la Fatima waxee dama daan ziyaari bàmmeel yi fan la Fatima waxee fii dama daan ziyaari bàmmeel yi xadis bii nii. man ba mu juddoo ba tey musuma xam dégg am na Fatima dala Fatima nekkoon na daam ko nettali lii mais lii ko nii Fatima ko wax nekkul na Rasulullah moo ko wax. buñ ne anna Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam Muhammad may ma non Naasir dañuy lijjanti lii de léegi xadis yi ñu wax ne anna Rasulullah yonent bi daana def nangam yooyu noonu kon du nekk xadis non loolu moom garaawul moom non Muhammad mi xamul fu muy da koo xalaat sax léegi voilà léegi li may laaj foofu kii yow sa sanad bi wérut de waaw léegi déet xaakim moom nee na wér na nañ dugg ci xadis bi hada xadisun saxiix waxuma xaakim de xaakim dafa am tasaahul léegi yow ñëwal jëm xadis bi ma indilaat la beneen indi na ko ci yeneen kii ba xaara ayca léegi nañ ñëw ci sanad bi nga ne kan moo jëlee ci Fatima ñoo ne la kan moo jëlee ci Ali Abi Talib moom la wax an abihi
kan dane la borom këram Aliou. non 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 kii laa wax maanaam Jaafar tey mais kii laa fàttali ma andil ma numéro xadis bi ñaata la numéro xadis bi ñaata la yow. bu dee maktaba Saamil la léegi kii yal sanad bi ñu xool am na beneen xaaral man yoraan léegi naa Jaafar ibnu Souleymane li ci njëkk mooy Jaafar ibnu Souleymane ci boppam moom daif la en attendant ma lijjanti déglu léegi boo xoolee boo ñëwaatee ci 1436 bii moom sax ajjuma la wax mu leer naa ñu gis nga anna Fatimata non liira sanad bi hadasana Abu Humayd Ahmad ibn Muhammad ibn al-Hamid al-Adl bi Tabarani na lañ ci bind sana Tamim ibn Muhammadin sana Abu Mus'abin az-Zuhri dégg nga hadasani Muhammad ibn Ismail ibnu Abi Fudaykin axbarani Souleymane ibnu Daawuda an Jaxfar ibnu Muhammad an abihi Souleymane moomu daif la dégg nga waaw bu ñu paree nga ñu dugg ci nga xool lan lañ ko taddi en fee ñu xool dégg nga mu ne déglul fii anna Fatimata binta nabi sallallahu alayhi wa sallam xool kaanat tazuru qabra ammiha kan moo jëlee ci Fatima kan moo jëlee ci Fatima Ali ibnu Abi Talib ah déglul fii déglul nga déglu anamu dane an Ali ibn al-Husayn Ali doomi Husayn moo jëlee ci Husayn baayam kon Husayn doomi Fatimata moo ne Fatimata yaayam binta nabi sallallahu alayhi wa sallam kaanat tazuru qabra ammiha Hamza kulla jumaatin sag ajjuma fa tusalliya wa tabki indahu muy jooy di julli foofa hada al xadisu ruwaatuhu an axirihim sixaatun nga ne yow dañ cee jam kenn waaw li ci njëkk mooy maanaam Zahabi ci boppam mooy bi muy dabaatalaat xaakim wax na ni asar bii moom munkar la indil loolu bi mu ko waxee ba pare mu ne li tax munkar la mooy Souleymane mi ci ne daa sa caméra indi ko dalil rek sama caméra bi mënut a tàkk loolu mooy problème indil wax ma référence léegi indil wax ji man ma indi ko indil wax ji man ma taf ko indil wax ji yow kii nee na xadis bi ruwaatuhu ñu ko nekk gars yi tàppatu leen waay naase lii nga wax ni fa la nekk naase gars yi tàppatu leen dana la ruwaatuhu ñu ko nettali xan aaxirim ba ca cat la ba ca fin ba fi xaatu ñoom ñëpp dañuy dëgërloo seeni wax beneen bi mu ne la léegi Nasir yow li nga wax léegi Nasir li nga wax ni wuy ma comme mënoo taf wax ma téere bi rek man ma xool ko comme mënoo taf indil téere bi waxal téere bi ak volume bi rek may wax loolu bëgg a dàq siyaare bàmmee rek ñii naam Ibn Jawzi tamit wax na ci maa ngi ciy ñëw de hadis bi la ci lañ wax google non ci waa ji ci Souleymane boobu ci Souleymane man ana Souleymane bi Souleymane ibnu Daawuda waaw Zahabi mi ngi ko wax ci al Mughni fi du'afa juzu 1 maanaam juzu bu njëkk ba page 269 wala 70 google la leen jox ñaari tabax la téere bi nga ñaari tabax la waaw ca jukki bu njëkk ba non ñaari tabax la Ousmane bàyyi ko rek Ousmane bàyyi ko ubbi naa al-Mughni fi du'afa Ousmane xaaral rek ubbi naa al-Mughni fi du'afa ubbi naa ko waaw kii bàyyi ko tuuti rek ubbi naa ko Ousmane may ñu tuuti rek ubbi naa ko waaw ci volume 1 bi nga ne page 260 al-Mughni fi du'afa ñaari volume képp la volume 1 la ak volume 2 ñaari volume yooyu képp la ban la ci nekk waaw léegi demal ci kii bi demal ci fi muy tarjumaale Souleymane boobu Souleymane ci volume sàng volume ñaata ibn Qays al-Madani noonu la tudd Souleymane ibn Abi Daoud ibn Qays al-Madani lu mu wax gaawal bokk damaa yàkkamte de Zahabi waaw bu dee foofu dafa wax ni maanaam mutakallamun fiihi dañoo wax ci moom mu ne qaalahu al-Azdi moom moo wax loolu maanaam moom moo wax ci moom Zahabi tamit kii Ibn al-Jawzi tamit wax na ko Ibn al-Jawzi fan la ko waxati sax ci ad-du'afa maanaam Ibn al-Jawzi non bala ngaa dem ci wuy ma loolu daa war a leer taxawal li ngay wax nii ne Zahabi wax na ko ci al-Mughni fi du'afa ci volume lan daal pass ñaata al-Mughni fi du'afa kuñ fa dugal rek daif maanaam téere boobu kuñ fa dugal rek daif nga
kuñ fa dugalee léegi indil ma ban volume fii ak mooy mooy dara dara wax naa la volume bu njëkk bi ñaata volume bu njëkk bi page 279 boo demee tamit 279 wal xaar. matrukuun ad-du'afa wal matrukuun fii pare Nasir xoolal ba fii Ibn pare al-Jawzi moom tamit non xaar 279 xaaral ba fii pare xaar 279 nga xaar léegi maa ngi wàcc yow Souleymane ibnu Daawuda nga wax wala si Souleymane ibnu Abi Daawuda beneen bi mooy d'accord léegi gis naa ko waaw léegi gis naa ko léegi maa ngi page 279 page bi mi ngi commencé xalaabata muxtalifun fihi qaala abu xaatim wa gayri laa ba'sa bihi wa qaala ibnu ma'in daif léegi continuer nga ne fan la ci nekkee non ki yël continuer rek yow kay yaa yor téere bi ah déedéet yow da ngay liir kay yaa man ngi téere bi instant yi dama ubbi yow liiral maa ngi jàkkaarloo da ngay liir yow da ngay liir li nga wax comme que mënoo taal caméra da ngay liir man maa ngi jàkkaarloo moom googu la ko jëlee mat dugg mën a leer liiral rek maa ngi nii ci page Google lay dem di 279 far yow li ngay far Google nit ñi gis nañ ko xalaabata muxtalifun fa la page ba commencé mi ngi mën naa ko bu la neexee tamit ma envoyé ko Mouhamed mu taf ko comme man mënumaa taf exemple pour l'instant mënumaa taf parce que léegi daal bii nii mënumaa Souleymane moomu dem leen ci tarjumaam ngeen xool ko moom ci boppam gis nga xam nga lan la non instant yii nii ubbi naa page bi waxal liiral li ngay liir parce que man liiruma ko dañoo gëj ko Souleymane bëgg a leer Sëriñ Saliou liiruma léegi yéen wéral leen Souleymane bi wéral leen ko waaw déedéet yow dañ ne la borom xam-xam yi nee na wér na indil naa la imaam Xaakim nee na wér na déedéet imam Xaakim waxul ne imam Xaakim dafa am tasaahul imam Xaakim ko xam ci bu amee tasaahul yow léegi yow mi jàmm Souleymane ibnu Daawuda mii nga naan ibnu Zahabi moo ko jam waaw indil ñu fu mu ko jamee ak Ibnul Jawzi léegi man gis naa wuy ma léegi man gis naa fu Zahabi waxee ne Souleymane ibnu Daawud Abu Daawud at-Tayaalisi saaxibul musnad kaana yaxfizu salaasiina alfu xadis wa saqawhu loolu de gis naa ko moom kooku de moom du daal loolu mi teg si wolof non wuy ma loolu mi teg yow si fan nga wolof ko gis kii Sëriñ Saliou loolu mi teg si wolof non loolu Sëriñ Saliou li nga loolu mi teg si wolof Sëriñ Saliou mokkaloon na ci ban téere Sëriñ Saliou ci ban téere nga nekk yow ci ban téere nga nekk maa ngi ci téere al-Mughni fi du'afa jeex bu na loolu mooy Samsuddin az-Zahabi maanaam al-Mughni yéen da ngeen a xamul dara rek da ngeen a xamul dara waaye déglu ma da ngeen may déglu waa yow léegi yow yaa xam dara leeralal doo waaw leeral léegi maa ngi leeral léegi déglu ma leeral téere yii nii ad-du'afa wal matrukuun ak téere yu mel ni al-Mughni fi du'afa kuñ fa indi rek kooku daif la maanaam duñ fa indi ku dul ku daif ku daiful kenn du fa waaw d'accord léegi may nañ la loolu loolu wérante wuñ ko léegi indil ñu sa wax ji loolu rek yow yaa ma jox téere jox ma volume ma jël gis nga Serigne Saliou léegi mi ngi doyoon na bëgg a ma ñëw métti rek quoi Serigne Saliou doyoon na ma ñëw rek ni la Zahabi dugal na ko ci al-Mughni fi du'afa loolu rek doy na bu ko fa dugalee rek loolu rek wéradil la dugal gi nga ko dugal foofu rek waaw déedéet xam nga yow ni ngay yow problème bi nga xamul yow léegi boobu baax na léegi damaa bëgg a dem ci inqitaa gi boobu doy na boobu leer na da ngeen di tappale nii boobu leer na léegi damaa bëgg a dem ci inqitaa jamoo xadis yow léegi xoolal beneen bi mooy inqitaa gi mooy non non mën a goo dem ci inqitaa de waaw léegi mën a bàyyi goo leen dem ci boobu léegi bàyyi leen inqitaa de boobu ma dem ci inqitaa gi léegi bàyyi leen boobu ma dem ci inqitaa gi boobu leer na mais bàyyi leen boobu ma dem ci inqitaa gi beneen bi mooy yow kan nga wax ni moom moo jëlee ci Fatima kan Ali ibn Hussein Fatima doomam Ousseynou moo ci jëlee déedéet xoolaatal dana la Ali ibn Ousseynou an abihi waa an abihi baayam mooy Ousseynou wala ma taal caméra woon la ko waaw bàyyi mooy Hussein waaw te ma taal caméra waaw bu dee ci riwaay boobu wér na waaw dafa am beneen riwaay boo xam ne Ali ci boppam moom moo jëlee kii bu dee ci riwaay boobu wér na moom waaw bu loolu dee la ci wax riwaay hada hadisun sahihul isnaadi boobu non wérul bu dee maanaam bu dee ci riwaaya boobu moom moo jëlee ci bàyyam Hussein boobu mën na nekk mais kon Souleymane mooy des ci problème bi kon déedéet Souleymane da ñuy indil fu ñu ko jarxee ba pare ne Souleymane indil naa la fu ñu ko jarxee bu yàgg déglu rek xam nga nit mën nañ koo jarxe sax ba pare waaw déglu nit mën nañ koo jarx man gis naa Zahabi bi day jarx ba pare daal ne xadisam du caageen dañuy sànni xadisam nit jarx bi mën naa nekk beneen façon jarx non mën naa nekk jarx boo xam ne nii day def xadis bi xasan mën na ko bañ a def daif da ngay wax léegi moom sax moom léegi lim jamee hadis bi loolu wéragul ba léegi de parce que instant li mu wax loolu gisaguñ ko ba léegi non dafa wax ne laa indi borom xam-xam bu ne xadis bi wér na nga naan ma xaakim daay ma ay tasaahul ak yu kenn xamul da nga naan xadis non xaakim dafa tasaahul xaakim moom kiyam kiiwul maanaam wéralam dëgërul
xam nga lan la léegi xadis bi wér na wala ah léegi wér même yow li ngay wax sax naan Zahabi moo ko wéral Zahabi moom Zahabi daif waxut kenn daa daif bu dee sa Souleymane mii nga wax nii Zahabi sax waxut fenn daa daif dugalee ci téere bi la ko wéral yéen da ngeen a xamul dara téere bi ku ci dugal wéroo dama ne la képp koo ne wuy ma kaay balance la defi boo nee téere bi képp kuñ fa tudd dafa daif loolu wéru loolu wéru de téere bii nga xam ne moo di al-Mughni fi Donfa képp kuñ fa tudd daa daif loolu wéru loolu ci googu la ko jëlee googu la ko jëlee moo tax loolu loolu waxi dof la sax loolu waxi dof la léegi jàngal asar li nga wax ne téere bi képp kuñ fa taalibe tudd ustaas moo dafa dene daif jàngal wuy ma taalibe ustaas moo dene jàngal kii bi jàngal asar boobu noonu ñu déglu ndax den gis fenn fu mu waxee ne dañ ko jam fii nii yow léegi foofu sukkandiku moom fi mu sukkandiku mooy maanaam fi mu sukkandiku fenn kese la fenn rek la sukkandiku mooy mu ngi ci biir téere bi wérut mu ngi ci biir téere bi wérut loolu rek la sukkandiku loolu mooy dalil yomb na de loolu moo wéru waaw loolu moo wéru te sax maanaam damaa pareegul pour yem ak yow ci xadis yi de dama lay indil yu ne ci Buxaari yooyu ay siyaare ji siyaare ji beneen bi mooy léegi beneen bi mooy nu mu tuddee Ibnul Jawzi tamit dugal na ko ci du'afa ad-du'afa wal matrukun téere boobu tamit kuñ fa dugal rek tudd fa sa tur wéro kooku tamit Ibnul Jawzi loolu buy ma loolu wéradul hadis bi loolu nit ki loolu wéradul loolu taxul hadis bi loolu taxul hadis bi ñàkk a wér loolu taxul hadis bi ñàkk a wér comme nit ki lay wax taxul hadis bi ñàkk a wér indil ñu lay wane ne xam nga téere bi nu mu tudd Serigne Sall xam nga téere bi nu mu tudd maanaam téere bu dee Ibnul Jawzi téere bi nu mu tudd mooy dafay dugal ñi nga xam ne si ne ay du'afa lañ ak ñi nga xam ne dañ leen a jam ñooñu lay dugal ci téere bi ak du'afa wal matrukun ñooñu la fay dugal maanaam loolu foofu ku mu fa dugal rek maanaam daf la dugal ngir jam la ngir jam la xoola asar bi wérul demal xooli beneen asar bi wérul wër na yàlla asar bi mënoo koo wéradil ndax ñu dañ ko dugal ci ab téere rek xanaa nga wéral Souleymane yow boo fexee ba wéral Souleymane bii déedéet man borom téere bi moo ne ma xadis bi wér na waaye borom téere bi non non déedéet Nazir yaa ngi bëgg a yàq débat bi nag Nazir yaa ngi bëgg a yàq débat bi nag parce que lu tax mooy non xaakim ñëpp ba xam ci tasaahu maanaam nit ki jam nit ak jam xadis nekkul benn maanaam jam nit ak jam xadis nekkul benn bul jaxase xadis bi wér na mënoo ko wér boo jamul ni nan ngay jamee xadis Nasir may ma tuuti nga ne ad-du'afa wal matrukuna bu kan ngay wax bu Ibnul Jawzi déedéet xam nga boobu daa bari ah yow waxoo woon sax bi léegi xam nga Nisaa yi am na ci benn non non Ibnul Jawzi am ci benn dem naa ci keneen damaa demaat ci keneen Zahabi li ma wax léegi Daaru Qutni am na téere boo xam ne mi ngi tudd ad-du'afa wal matrukun Nisaa yi tamit am na téere boo xam ne tudd ak Ibnu Jawzi boo ci wax ne ban nga ci wax rek ban nga ci wax bu Ibnul Jawzi bu Abdurrahman ibn Ali ibn Jawzi Abdurrahman ibn Ali ibn Jawzi même sa wax ji tamit dama koy vérifier xam nga fee vérifier nañu waxoolu am fii tamit xaaral ma vérifier waat fee waxoolu non moom bu ko dugalee ci du'afa rek mooy jeex na yéen da ngeen xamul li ngeen di kii non yow nga yàqamu fi nga taxaw yow téere boo xam ne dafa nekk wérut loolu daa mën a nekk ankay non téere bi looloo ko tax a jóg yow Ousmane xam naa buntu bi xamoo ci lu bari mais téere boobu maanaam moom du ko bind spécial. man de benn bunt xaw ma si dara benn bunt la xamul dara waaye maa la tene moom. waaw naxawu tane nga yaa ngi doon góorgóorlu sànq ci yow Souleymane ibnu Daawuda xam nga yow kii. man xamal dara. Saliou Souleymane ibnu Daawuda yi dafa bëri man boo demee ci Sunan Abi Daawuda Albani wéral na fa sanad boo xam ne nii Souleymane ibnu Daawuda ma nga fa. déedéet Souleymane ibnu Abi Daawud bii laa wax xaama xool turam ba mu mat sax. Souleymane turam ba mu mat mi ngi nii mooy Souleymane ibnu Daawud ibnu Qays al-Madani. bii du ibnu Abi Daawud boobu laa wax waa déglul Souleymane wér na. waaye yéen kii du Souleymane ibnu Abi Daawuda de Souleymane ibnu Daawuda kese la. waaw Souleymane ibnu Daawud laa wax. man nag gis naa fu Albani wéralee ay xadis yoo xam ne Souleymane ibnu Daawuda wala Souleymane ibnu Daawuda yi daa bëri nga wax ni mu. waaw non mën na nekk ci beneen xadis loolu du si dara loolu moom nekk na ko ci ilmul xadis. kon kay xadis bi wér na. non. kon li nga wax léegi day yàqu kon sa wax ji yàqu na parce que yaa wax ne téere bi kuñ fa dugal sa wax duñ ko jël yaa non bii da cee wéetoo déglu ma de maanaam nit mën na ñëw ci ab xadis bi wér xam la mooy tax xadis boobu dafa am yeneen shawahid wala dafa am yeneen mutaabaat yoo xam ne si ni mooy ñëw dimbali xadis bii ba mu wér. waa déedéet non nit ki bu nee ci sanad bi xadis bu naa nekk saxiixun li xayri maanaam mais kii Albani dafa def saxiix yenn saa yi mu def muttafaqun alayhi xaaral ma indil fu ko Albani wéralee kay. boo demee ci Sunan Abi Daawuda xadis 49 xadasana Musaddad wa Souleymane ibnu Daawuda
yaa ngi dégg mu ne xaala est-ce que Souleymane ibnu Daawuda bii la moo tax ma ne la il faut nga wax ñu. non Souleymane ibnu Daawuda ibnu Xaysi moom noonu la almadani tur bu mat loolu la quoi. kii moom Souleymane ibnu Daawuda kese la def mooy xaakim moom Souleymane ibnu Daawuda kese la def. non kon mën na nekk beneen Souleymane mën na nekk beneen Souleymane. léegi yow kon Souleymane bi non Souleymane ibnu Daawuda yi dafa bëri mën na koo doon tamit mën na koo doon boo demee ci am na ku ñuy wax Souleymane ibnu Daawuda waaye da nga cee teg Abu Daawud at-Tayaalisi non kooku ku ñuy wax Souleymane ibnu Daawud ibnu Qays al-Madani mooy suñu waay ji ñun. am na Souleymane ibnu Daawud al-Ataki. Souleymane ki ma lay wax nii moom la nga ne du moom. kan. ki ma lay wax nii moom la mooy Souleymane ibnu Daawud al-Madani moom la. mooy ibnu Qays al-Madani waaw Souleymane ibnu Daawud ibnu Qays al-Madani. moom mii nag laa ne la siqa comme ni ko. kan moo ko wax siqa la kii siqa la. waaye yow dañ ne la ruwaatuhu xoolal ñi ko nettali ba ci mujjantal. dafa wér kay parce que comme xaakim moo indi. non xaakim dafa tasaahul xaakim bàyyi na xaakim moom ak wéralam xaakim ak wéralam ak Ibn Hibbaan mooy loolu ñoom dañu am tasaahul. léegi yow xadis bi man damaa léegi da nga bëgg ñu bàyyi wéralu xaadim man damaa indil ku jàpp xadis bi. non wéralu ko xaakim jarul kii de jarul jàppandu de. Naasir waxuma léegi benn ruwaat léegi kan moo jam xadis bii xadisu Fatima bii kan moo ko mas a jam ci borom xam-xam. non za bi jam na ko ci bi muy dabaatal. loolu moom nekkuma ak moom fii moo tax. maanaam jëmmi xadis bi la jam. waa bii ci boppam la wax munkar la wax. waxal kii fu mu nekk mu génn ko. no déggoo ma boobu daf maa sori boobu ci téere laa ko yor mooy kiyam bi. bi muy man am naa téere machine baa ngi nii jàkkaarloo naa moom ban téere la ci téere la bi du ma xam ban pasati la. waaye ndaw sama. non jurut paas yow ban téere rek la ban téere rek. naa si ragalal yàlla nit day am nawle wala am nawoon. non laajuma ko paas xaaral Ousmane laajuma ko paas téere rek laa la laaj téere kase jurut paas téere rek. billahi yow Naasir yaa ngi fa de. yow téere xadis bi wérul lu tax wérul mooy dañ ko dugal ci téere boobu noonu. non yéen fexe leen ba wéral Souleymane bii rek bu ngeen fexee ba wéral. yow Souleymane xamoo si ban Souleymane yow ba léegi waxoo ñu ban Souleymane ba léegi. Souleymane al-Madani la mooy. non xam nga xadis bi Xalil Rahman daf ne ñi ko solo ñëpp si xaar leen yow su fekkee ne wax ne ñëpp si xaar leen yow mënoo ko daji. ban téere nga si li ma wax wéral nga xadis bi ñaari wala boog al-ulu wala ñu la intidal. non talxiis la talxiis mooy bi muy talxiis bi muy kii xaakim bi mustadrak mooy talxiis kitaabul mawdu'aat non wala talxiis kitaabul mawdu'aat déedéet mooy bi muy talxiis kii bi xaakim bi kii xaakim bi téere xaakim bi rek mustadrak waaw mustadrak la doon talxiis. nu mu tuddee de taalibe kii nu mu tuddee sama sëriñ mënoo nekk di taf suñu téere yi di ko tafaaleel moom bopp comme que daa pare pour waxtaan na indi ay dalil la moom. moom li ma wax fi mu toll nii problème boobu lañ am ak ñoom. yéen a fi des nekk fi di wax mais man pare naa bu yàgg. yow loo pare. léegi seen xadis bi wérul. léegi xaaral ma indi la lu gën a de yónnent bi ci boppam daana dem Uhud di siyaare ji. waaw Uhud fan la nekk. 7 kilomètres Madina. waaw mais Uhud génnul Madina de Uhud mi ngi Madina rek. mais da ngay takk tukki boo koy def wala doo takk tukki. non loolu taxul ñu wax. léegi Naasir Xalil Rahman xale léegi yonent bi sallallahu alayhi wasallam dem na si bàmmeelu yaayam siyaare ji ko wala damul yonent bi sallallahu alayhi wasallam dem na siyaare yaayam wala damul. waaw loolu wéral ko loolu fan la nekk. dama la laaj ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam siyaare ji na yaayam wala siyaare yu ko. léegi loolu wéral am na benn xadis bu ñu wax ne ziyaare na ko de. léegi kan kon loolu dafa haram. fan la ko ziyaare fan la. dem na ba si bàmmeelam ba siyaare gu naan fan la ko siyaare. fan la maanaam yaayam fan la nekk. Abwa la nekk foofu ak Màkka soriwante na sax est-ce que nekkul ndox diggante bi sori na. Madina mais loolu yëpp Madina la. déedéet loolu mën nañu koo xool yaayam mi ngi côté Màkka la gën a jege sax si Madina Màkka. ay ragalal sa borom yàlla Màkka la nekkoon wala Madina la nekkoon. yonent bi yaayam Màkka la nekkoon. non moom yonent bi laa wax ba mu koy ziyaare moom yonent bi fan la nekkoon. dafa bàyyi ko Madina dem ziyaare ji ko. déet indi loolu ñu wéral ko aja. waaw lan mooy indi loolu. loolu wér na barke alxuraan li wér la ay yow da nga xool ma rek.
non waxuma loolu de. hadis Abu Hurayra la moo ko nett nee na yonent bi keroog nee na yonent bi keroog jooy na jooy xaaral nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam keroog jooy na jooy yoo xam ne mosuñ ko nemmeeku ci lu ko njëkk ba keroog muy bu ngeen may mosuñ ko bu ngeen may sunna rek ba xam daa ñu jàppale naa si wala sunna rek waaw mel ni borom xam-xam la wala bokk ci waxal léegi sunna rek bàyyi super de est-ce que lu super kon naa si continuer asalaamaaleykum sëñ Mohamed yow mën naa lii de jël man kese mën naa na sax. léegi yow yonent bi li mu wax ne damaa laaj ndigal yàlla pour ziare sama yaay ma ngi ci sahihu muslim léegi xanaa boobu yaa ngi si jàmm waaw. ah maa ngi ziar bu baax sëñ Saar. damaa laaj ndigal. yàlla waaw. ndax ma ziare ndax ma jéggalul sama waajur waaw. ndax ma ziare ko premièrement ah mu ne ko demal man ñaan ko ndax ma jéggalul ko joxuma ndigal ci loolu saxiixu muslim kay 976 yow boo ko mënee taf yow kii Sëñ Saaliw taf ko 976 yàlla saxaloon na ko demal nga siyaare jóge yàlla saxaloon na ko loolu noonu te dafa bayoo ko barab dama siyaare jóge fan la ko yàlla saxalee muslim ñaata istazantu rabbi muslim ñaata ñu taf ko non xalil may ma xalil yow li ngay wax xam naa ko mais yow Ousmane mii day wax loo xam ne lii boo demee yow xam-xam moo la ñor wala Ousmane moo la ñor man moo ma jaaxal de dafa diisu boromam na ko ndax mën naa siyaare sama yaay yàlla jox ko ndigal loolu moo tax moo dem di fekkoon yàlla jox ko ndigal dina dem na di dem ngi am na di léegi dinañ leen xool ba meelu Fatima xaw ma ne Aminatu radiyallahu anha loolu xam nga waa gis du ko dégg fan lañ ko denc ngeen xool même bu dee Makka ak Madina distance bi ñaata la xam nga ñii dañuy caaxaan si bi non foofu saddu rexal amu fi parce que waxagoo leen yonent bi fan la nekkoon yonent bi nekk na Makka nekk na léegi ñun il faut ñu wax mbooloo la àndoon keneen mbooloo la ànd mbooloo mu bëri dañoo waroon ay gawar déedéet jamono yooyu bayoo ko Madina ñëw foofu noonu loolu non yow li ngay wax ni su ma la ci laajee dalil dookin da nga war a noppi rek bàyyi xale lu rax waaye hadis la li ma lay wax ne hadis la nga naan su ma la wax laajee man dama andi dalil ba sonn yow dalil mënu la ko wax yow benn dalil yow benn xadis nga fi indi bu amul sanad loolu nga fi indi hadis bi mu kii tàkk fi léegi nga amul sanad hadis bi taf nañ ko fi léegi Mohamed moo ko génn léegi na ko taxaat Xalil yonent bi muy wax loolu Màkka la nekkoon wala Madina la nekkoon léegi loolu lan moo condition boobu ku ko teg non man maa laaj man maa ko laaj déet man kay xamaguma ko waaye kay damaa bëgg a xool fan lañ denc way juróom ba pare déedéet non man maa laaj yonent bi muy wax wala bëgg a xool moom Madina diggante bi ñaata la waaw fan la yonent bi nekkoon Abu Warabi ci Arabie Saoudite la bokk de non ca la bokk maanaam boo fay dem ñaata kilomètre la loolu du tukki sax mi ngi foofu du takk tukki quoi waa léegi dama lay laaj yow Uhud 7 kilomètres la moom Madina bu fa yonent bi dem day dox aller retour mais loolu taxul ñu naan takk tukki de déedéet yonent bi laatu sadd real la wax laatu sadd mooy bu kenn takk gawar yi gawar moom gileem lay doon wala bu nekk loolu nag jaru takk gawar nag loolu moom mën ngaa jël sa benn gileem rek dem waa gawar la ay Nasir ragalal suñu borom ci lii ngay def nii léegi ma xool way jëru képp ku ko dox boo àggee day doo tala ziyaare moom 7 kilomètres ku ko dox doo ñu bisi waat de da nga fa naan ndox wallaay 7 kilomètres ñu ko daan daw nga naan ma lii di ko daan daw bàyyi ko foofu rek 7 kilomètres ñu takk tukki moo xam ne da nga mën a daw jàppal ne yonent bi moom waa amutoon yow amagoo 40 ans te yonent bi mu koy def ma ngi ci ñeent fukki atam wala boobu weesu na ko ndax yéen ok yéen saa bi mu amee 40 ans kon mënul daw 7 kilomètres léegi dox ne ba amee 40 ans yow déedéet yow xam nga da ngay caaxaan yonent bi ngay tudd naan ay daw ay kilomètres tamit lu muy dox di daw di ziare 7 kilomètres xam nga ne yow du takk tukki 7 kilomètres moom taxul ñu naan tukki na 7 kilomètres tukki la kay parce que boo koy def da nga yitewoo oto wala ay gëléem war ca gëléem waaw déedéet yonent bi daal li mu wax sax mooy laatu saddu rixaal bu kenn takk gawar gi bu kenn takk ngir jëm feneen léegi yow yaa koy tuddee loo tuddee tukki ban distance la war a toll léegi yow kan moo wax distance boobu Nasir ba jaaxal vraiment loolu moom amu ca dalil loolu moom amu ca dalil yonent bi fan la waxee bi mu yéegee fii ba tey amul benn dalil ci li muy wax non yéen ci boppam yéen a indeegul benn dalil fu dee fare xam nga li gën a xam nga xalil am dalil xam nga hadis bi hadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam xalil hadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam xam nga li si gën a doy waar sax mooy xalil sa koñ am jàkk
nga bayee ko ci jàkk ji jëm ci beneen jàkk loolu rek dañ koy tuddee saddu rihaal parce que lu tax mooy bay romb nga jàkk non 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 waaw non léegi nag moom ñëw fi na ay 7 kilomètres di jéem a loolu leer laa lay wax ni li ma mais sëñ kenn bi tuddeewu ko saddu rihaal bu dee takkoo waa xalil yaa ngi may dégg xalil lu ñuy def waaw. xadisu man salaka tariqan yaltamisu fihi xaw ma nan xadis boobu noonu nu ñu def yàlla tamit su fee ilman waaw saxala la tariq la jëm man kay dama man noppee gu ma ak sawaay de dama ko bëgg a te indi. ñëw leen lu mais xalil loolu tukki la wala du tukki xalil loolu du tukki wax dëgg yàlla loolu du tukki xalil. mooy li ma ko wax léegi dem ba Madinatu non non loolu du tukki xam ci jaamiatul déedéet université yow nga dem sàkku xam-xam jaamu yàlla la wala du jaamu yàlla. waaw waxal ba pare waxal ba pare boo waxee pare waaw wala déet laaj la. dégg naa waxal pare waxal ba pare déedéet kiyal ba pare laaj ko de bu la wax pare laaj ko rek laaj ko ma ne ndax sàkku xam-xam ndax maa sàkku xam-xam farata la di jaamu yàlla wala du jaamu yàlla. lëntalal ba pare ma leeral déedéet lii laay laaj man kay doo fi nekk di ma laaj ay journaliste honnêtul kii dëgguwut daal dëgguwut doo ne ko jaamu yàlla la mu gën a gaaw sàkku xam-xam ñëpp xam ne jaamu yàlla doo ko wax mu gën a gaaw déedéet moom day tabax ci sama wax ji wax waxaat léegi nga diggante Màkka ak Madina yonent bi sallallahu alayhi wa sallam diggante Màkka ak Madina yaayam foofu la nekk te Màkka la yaayam gën a jege te yonent Madina la bàyyee ko ñëw siyaare si ko loolu mënoo si dara hadis la loolu du tukki mi ngi Madina loolu du tukki yaayam mi ngi côté Màkk loolu laa la wax kay Màkk la gën a jege si du Madina tukki laa la wax yooyu yëpp côté Makka côté fii yëpp léegi lan moo ko taxoon a jóg yonent bi sallallahu lan moo ko taxoon a jóg léegi déglu boo laaj ko léegi jóge Dakar dem Touba siyaare ji siyaare ji ab sëriñ ci armeel ya baax na wala baaxul. non loolu kiiwul loolu takku tukki la Dakar ak kii dafa sori takku tukki la. diggante Màkk ak Madina ak diggante Dakar ak Touba fu moo gën a sori yow laa koy laaj. waaw diggante bu moo gën a sori c'est presque yow na leen billahi moo gën a sori. non c'est presque la même distance. waaw léegi dégg mën nga nañu koo xam loolu moom donc li nga amul internet bi léegi nga xam ko moom loolu. waaw loolu boo ko tappee léegi tey nga xam ko di nga xam ne diggante Màkk ak Madina daanaka sorewul Màkka Medina ak Touba Dakar daanaka sorewul. waaw léegi nag kon léegi bii mënta dagan ba noppi bii xaram ñaar yëpp bokk dagan wala ñaar yëpp bokk xaram rek loolu moo fi nekk ñaar yëpp neen bokk dagan wala ñaar yëpp bokk xaram mais yonent bi daf na ko te mooy suñu royuwaay waaw yonent bi moo la tere laa tushaddu rihaalu man daal xalil bëgg naa ngeen dimbali ma xalil damaa jóge ci àll ba ñëw ci université bi di jàng sama diine te damaa tukki ñëw jàng si voilà léegi Sénégal ba Madinatul Munawwara xam nga ko docteur loo defee ngeen yeewi waaw léegi xaaral ma ñëw ci loolu xam nga loolu maanaam loolu taxul ñuy wax yeewi leen ma nga xam kay tax dañoo jóg de day leer de affaire day leer de waa déglu rek dina leer ki nga xamante ni dafa jug pour sàkku ji xam-xam wala ki nga xamante ni sax dafa jug ngir sàkku ji wërsëg wala ma ne ngir dem liggéey rek maanaam ngir sàkku ji wërsëg mooy ngir dem liggéey rek wala ki nga xamante ni dafa jug ngir seeti ji mbokkam ñett yi yëpp laay boole leeral benn mooy si tukki aj màkk tam tukki la laxas la ku bàyyee ko ngir sàkku ji xam-xam ak non aj màkka ma loolu bokk ci aj màkka beneen kii la beneen rihaada la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boole ko ci de waaw mais ilaa fan la wax yonent ba mu waxee ilaa fan la wax salaasati mazhaji lu mooy ñetti jàkk waaw ñetti jàkk la kii aj fan lay dem ah day demaale yeneen bërëb. non déedéet non waxuma day demaale Màkka moom fan lay dem fan la intention wu dem fan lay dem day dem aji màkk di kaam. waaw non aj bokku ci day dem jaamu ji yàlla lay def non aj texte moo ci ñëw leeral ko aj moom bokku ci texte moo ñëw léegi fan la ko teg si leeral bàyyi ma ñëw léegi bàyyi ma dem ci beneen hadis yow da ngay lënt. non déedéet taxawal ba ma leeral lii ba pare maanaam ki nga xamante ni dafa jug ngir sàkku ji xam-xam wala mu jug ngir liggéey wala mu jug ngir seeti mbokkam kooku nekkul ni dëkk ba muy dem. commentaire Mohamed. maanaam nekkul ni jëmmi dëkk bi maanaam dëkk bi. non maa ko tëj nan dafa am loolu taxu koo jug mais xam-xam moo ko tax a jug. bu fekkee xam-xam Touba la nekk. waa déglul bu fekkee xam-xam Touba la nekk man ma nekk Dakar man damay dem Touba man fasuma ni Touba moo gën Dakar. déedéet waaye kii siyaare ji mbaam ñaar li yoonam ci dëkk bi moo gën dëkk bi. man dama doon dem Touba non loolu mooy xadis bi sax loolu moo ci nekk maanaam buqaa bi dafa gën. waaw léegi man bu dee fasuma ne Touba moo gën Dakar ma dem di siyaare ji sëriñ dafa nekk nag.
dama ne mu bu ne dee fasuma loolu damaa jóg ngir siyaare ji sama sëriñ ba fa tëdd faatu waaw ma jógee Dakar dem di siyaare ji Touba sama sëriñ ba waaye fasuma ne Touba gën Dakar léegi ndax day dagan kon. non bu boobu parce que yow li nga romb ci ay armeel bari na trop. déedéet sama sëriñ laay siyaare ji daa am ku may siyaare ji comme ni yonent bi ne sama yaay laay siyaare ji xam nga yonent parce que da ngaa jàpp ni sa sëriñ ba fa tëdd foofu dafa am ngëneel moo tax nga dem léegi mais bu dee siyaare armeel kese siyaare bàmmeel kese mën nga koo def yonent bi laaj yàlla mu jox ko ndigal mu siyaare ji yaayam te yeneen néew nekkoon fa ay yeneen meer yuñ suul foofa. waaw yonent bi nga wax te yonent bi takkul woon diggante boobu nekk takk tukki loolu li la Xalil wax daa leer nañ li la Xalil wax dafa leer nañ nga naan ko ay yonent bi nga wax loolu mooy dalil loolu mooy yonent bi moo tere ñun ñuy yonent bi moo ñu digal ñu ziyaare ji bàmmeel yi kon nit ku nekk man bu fekkee ne damaa nekk Dakar sama waajuru góor nekk Touba am naa droit dem di ziyaare ji ko dem ba foofu ziyaare ji ko yonent bi moo ko digle moo ne ziyaare ji leen bàmmeel ndax da leen di fàttali léegi yéen amagoo leen benn dalil loolu fan la ñëw si hadis bi wala ngëneel wala nga ngi leeral de fan la yonent bi booyee leen fan la yonent bi tënkee daal ne bàmmeel yi la gën a jege rek ngeen di ziyaare yi leen gën a sori bu leen ca dem foo ko yonent bi waxee ci hadis bi la ko waxee andil xadis fan la waxee ak tam fan la waxee ne dëkk bi moo bu fekkee da nga see julli dëkk bi moo gën a loolu fan la ko yóntoo fekkee da nga see julli dëkk bi moo gën dëkk bi loolu fan la amee man lu nekk sama xol kenn mënu koo xam man rek maa ko xam léegi su fekkee yaa wax waaw yonent bi lu nekk sa xol la tere nag léegi dégg la wél fii ci suuf nee na Dakar ak allahu akbar loolu yonent bi mosu koo tere yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne Makka ak Medina 437 kilomètres la maanaam Dakar Makka ak Medina mën na Touba. waaw léegi non déet indil dalil buy wane ni yonent bi dafa jugee Madina ñëw Makka amoo ci dalil parce que yonent bi nekk na loolu hadis bi nettali ko nga naan xist bu gudd nekk ci ngay wax yoon wax du yoon man mënumaa nekk suba léegi maa lay jàngal léegi mootuma laa jàngal nañ tëj loolu yow ñun ñi ci suuf mu ñoo tax mu wax léegi ma boo demee ci Sahihu Muslim daa am benn waaye bu jugee ab dëkk di siyaare ji am mbokkam beneen dëkk yàlla wàcce am malaaka mu kar ko ci yoon wi ne ko fan nga jëm ay na turiidu mu ne ko damaa am sama mbokk mu may siyaare ji fee uriidu aqan lii fi haadihi al qaryati ci dëkk bële xam nga kon jóge bokkut ak dëkk bu mu nekk waaw mu ne ko hal laka alayhi min nihmatin tarubbuha ndax daa am xéewal goo xam ne nii maanaam da nga koy sàkku ji ca moom mu ne ko non gayra anni ahbabtuhu fillahi dama ko bëgg te yàlla rek tax yàlla ne ko fa inni waxoo ma malaaka mi ne ko fa inni rasulullahi ilayka bi anna allaha qad ahabbaka kama ahbabtahu fihi léegi loolu moom nuñ koy def loolu niñ koy def mooy kooku dafa dem di seeti ji mbokkam siyaare kooku dëkk ba waaw seeti mooy ziyaare benn la rek olof la yoon dëgg na complexe trop ci naar yi waaw déedéet ñun siyaare lañ doon wax Babel léegi jaamu ziyaare ak ziyaare ak kii jaamu yàlla la doon kii jaamu yàlla doon def wala defu ko waaw léegi déglu ma kooku mbokkam la seeti maanaam mbokkam ma moo ko tax a jug dëkk bi taxu koo jug de mbokkam ma moo ko tax a jug mbokkam ma bu tuxoo day tuxu nekkul ni jëmmi dëkk baa nga tax a jug kan la fi ab dëkk tax a jug man waaye non yéen ab dëkk moo leen tax a jug moo leen tax a jug Dakar dem ci ak bëgg di siyaare ji ne foofu la ñuy màggalee yonent bi yow ñun yonent bi moo ñu déglu ba yonent bi te dëkk boobu yonent bi nekku fa yow fa nekk yonent bi nekku fa waaw léegi ma jóge Touba ñëw Dakar di siyaare si am néew comme que léegi dëkk taxatumaa jóg léegi loolu dagan na wala dagan déedéet loolu tamit daganul yëpp a yam léegi waaw xam nga fii dëkk taxumaa jóg man bu doon dëkk Touba laa Xalil kii dalay fondo kii dalay fondo bàmmeel yi ñoo tax a jóg Nasir yow yaane Nasir yow yaane nit ki nga xam ne dafa jóge dëkk dem ci beneen dëkk maanaam tukki dem ci beneen dëkk ngir ziyaare mbokkam loolu dagan na mais comme Xalil mii tukki dem ba Touba di ziyaare ji ab sëriñam léegi bu dee sëriñ baa ngay dund nag moom day ziyaare ji sëriñam nag loolu dagan na wala dagan non loolu dara nekku ci bu dee sëriñ baa ngay dund dara nekku ci parce que léegi kan moo wax loolu kan moo tax sis ne kuy dund lañ war a ziyaare ji waaw parce que ki nga xam ne dafa dem seeti ay bàmmeel kooku ay maanaam seetiwul ay nit mais ay bërëb mais yonent bi moo ñu diggal ñu ziyaare ji bàmmeel yi bàmmeel nit nekk fa kon non bàmmeel yi ay bërëb la bàmmeel kaa nekk na mooy nit mën na faa bañ a nekk léegi bàmmeel mën na faa nekk non bàmmeel yi am na yoo xam ne kenn nekku fa ay yax doo nga fa nekk te itam yow seeti woon nit ki parce que boo demee doo xam nga yaa ngi weddi yonent bi fi mu ne nii yonent bi nee na ku romb sa mbokku jullit ku faatu nga nuyu ko dana la fay dana la fay ba nag mu ne nit dana la fay dee bu duggee si biir bàmmeel dana la xàmmee sax la wax loolu
waaw fan la te ko wuy ma waxee ban xadis boobu wérul de. ay léegi xoolal bu ma génn xadis bi amu ci léegi problème léegi de amu ci problème de xala amu ci problème de mais xadis boobu Khalil wérul mais amu ci problème. Khalil hadisu Abdurahman Khalil Abdullah ibn Abbas mooy bi mu waxee ne yonent bi sallallahu dafa romb ñaari bàmmeel nee na ñaari bàmmeel ñu ngi leen a mbugal waaye li ñu leen a mbugalee nekkul lu mag kenn ki dalaan dox dina mbaaj kenn ki dalaan saw de ferlu mu jël bant samp ko ne fekk maa ngi samp bant bii nii seen mbugal dana oyof hadis bi wér la léegi yow te léegi yont boobu noonu yont bi dafa saxal ne gars yi ñu ngi si biir bàmmeel ba ñu ngi leen a mbugal si biir bàmmeel bi hadis bi noo koy def non non maanaam nit ki ñu ngi koy mbugal ci bàmmeel loolu mbirum ruux la maanaam loolu xayaatul bàmmeel. léegi yow mën ngaa tàqale nit ak ruu yow bu nit nekk yow mën ngaa tàqale nit ak ruu te léegi sax loo gën a wér mooy nit xayaatul barzax yi la mais yow mi dem ci ay bàmmeel di seeti woo nit mais ay bàmmeel nga seeti. astafurlah léegi bàmmeel su fekkoon nit nekk fa dem ci bàmmeel léegi xaaral waaw non su fa nit nekk noonu léegi man bu fekkente ne damaa dëkk léegi wuy ma bàmmeel xaaral léegi man bu fekkente ne man damaa dëkk Dakar wuy ma Nasser man bu fekkee damaa dëkk Dakar maa ngi dëkk Pikine ma am sama wéyjur wu góor woo xam ne par exemple dafa faatu moom armée yi nekk ñëpp a jàmm gën lépp ci Dakar la ndax sañ naa jógee Pikine dem jàmm gën dem ziyaara ji ko sañ naa loolu wala maa ngi biir Dakar de Pikine non Pikine nag jàmm gën nag sa waay nag loolu nag du mais yow distance yi ngay teg nii kan moo ko teg. non dama lay laaj ndax sañ naa ko wala sañu ma ko loolu rek laa laaj. distance yi moom kii moo koy teg aada moo koy teg rek nit ñi luñ jàppee tukki rek loolu. déedéet yow léegi. man li ma la laaj nii de dafa yomb ndax sañ naa ko wala sañu ma ko dama am ci lu may ñëw ci sa tontu bi. sañ naa loolu wala sañu ma ko. waaw non non loolu moom wax dëgg yàlla nag kiiwul nag. garaawul boobu garaawul na dara nekku ci. léegi ma ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam léegi loolu Ousmane may ma tuuti Ousmane may ma. waaw bisimilah ñëwal Ousmane may ma. ñëwal léegi nee na loolu dara nekku ci léegi lan moo war a mën a tax dara nekk ci bu fekkee damaa jógee Dakar jëm Touba ak distance boobu noonu yow foo ko jëlee. distance boobu noonu luy sa dale ci distance boo jógee Dakar da ngay takk tukki moo tax. boo jógee jàmm gën ak fee tamit takk tukki de parce que mënu ma koo dox jàmm gën Pikine man mënu ma koo dox man personnellement. boo ci takkante tukki de boo jëloon vélo sax boo góorgóorlu woon sax mën nga koo daw nag. boo góorgóorlu woon mënu maa dawal vélo man ma jëm yow saxaaba yi amuñu oto de saxaaba yi amuñu oto de ñoom dañ war a fas wala mbaam wala saxaaba yi mosuñoo dem fenn saxaaba yi mosoo indi benn saxaaba bu fi takk tukki ñi fi takk tukki saxaaba yi di waxee ne takk tukki dem ziar ñi ci takk tukki dem ziar dañ leen koo tere saxaaba yi ñi nga xam dañoo takk tukki dem ziar seen moroom saxaaba dañ leen koo tere allah léegi moromu saxaaba ko dañ ko yónni ci moom diine ju bees de laa fi gis diine ju bees. Nasir moo yebaate. salaamaaleykum sëñ Mohamed mën naa jël kàddu ah. may leen ma indiwaat beneen xadis léegi xadis bi nga xam ne waa ji dafa def bàkkaar ba war a tuub ñu ne ko jógeel dëkk bii nga dem beneen dëkk mooy ki rayoon nit ñu bëri ñi rek muy dem far dee ci yoon wi kooku dëkk boobu mu jëm di tuubali yàlla day jaamu ji yàlla wala defu ko. kooku ban xeet la bokkoon ay. waa xadis bi ñëw ci. déedéet non ci ban xeet ndax ñun xeetu yonent bi la wala banu Israël la wala ñan la. waa léegi bu ko nekkee nag. waaw bu ko nekkee day wane ni ñun suñu charia la ñuy wax waxuñu ci charia ab ne. suñu charia tuubal yàlla da cee génn. charia bu dee dañ daan def ci charia ba léegi bu dee dañ ko wëyal léegi charia bu njëkk ba rey nit amoon na ca léegi kon charia bi rey nit du ci bàkkaar. an kay mais si loolu daal ci charia njële la indil loo xam ne ci suñu charia la bàyyi sa caaxaan yi. te lii ñu indi ko ci téere Buxaari bi. waaw buñ ko indee ci téere Buxaari te du suñ charia nag ñun suñ charia moo tere takku tukki mën naa ñoom seen charia terewu ko. rey nit tuub du suñ charia maanaam yónnent yi lañ daan def waxuma tuub gi de seen waxuma tuub gi de tukki gi laa wax waxuma tuub gi. waaw daa tukki pour tuub. waaw loolu laa wax loolu nag ñun te sax tukki maanaam tukki sax ak shaddu rihaal dina xaw a am différence maanaam li ñuy wax ñun. maanaam li muy doon mooy. li ngay wax moom ba léegi ko wax ci salaf daal loolu rek ñibbi si bokkut ak gàddaay sànq maa ngi lay dégg yaa ngi wax hijra loolu sax hijra lay dugg bokkut ak gàddaay ba léegi. sëñ Xalil ma ñëw. gàddaay mooy da ngaa jugee dëkk bii. bismillah spécial jël say bagage dem dëkk bële dem dëkki fa. loolu mooy gàddaay Nasir asalaamaaleykum maa ngi jégalu bu baax man laaju basique laa gënoon am que borom xam-xam yi ñoom xadis yi ñu indee yow dafa sori lool ci li ëpp ci ñun nit ordinaire yi ak maa ngi ne ci commentaire yi donc laaju yu simple loo xam ñun mën na dugg suñu bopp. léegi man bu ma comprendre li ngay développé yow sànq ba léegi mooy ne nit ki yow li nga sukkandiku ci xadis bii ne xadis bi da koo tere mooy nit ki jógee ci benn dëkk takk jëm ci beneen dëkk. te tukki boobu mu yéene ca bu àggee ca dëkk ba mu jëm jaamu fa yàlla ca dëkk boobu ndax loolu yow mooy li nga saxal. déedéet waxuma loolu de.
ah kon leer kon ñun comprendre luñ dara en fait. waxuma loolu de dama ni la nit ki dafa jugee masalan nit ki dafa jugee Dakar daan ne maa ngay dem Touba ñu ne ko looy wut Touba mu ne damay dem foofu su ma demee foofu maanaam dama fay ñaan rek dellusiwaat damay dem Touba ñaan rek dellusiwaat wala damay dem Touba spécial damay dem maanaam ziyaare bàmmeel yi rek daal di dellusiwaat wala damay dem Touba daal di julli ca jàkka ja ndax jàkka ja kat jàkka ju màgg la nangam. loolu kan moo koy laaj ba may tontu bu gudd boobu kan moo koy laaj maa ngi dem Touba dafa am ku lay laaj naa la fay wuti dafa am loolu. waaw non loolu masalan waxin la rek yow yéen nag daa mel doon ndongal daara. waaw leeralal li nga saxal man ñun. voilà léegi loolu rek moo ko tax a jug ngir ni foofa dafa am loo xam si ni Dakar amu ko maanaam dafa am màggaay boo xam si ni Dakar amu ko. léegi damay dem foofu ngir def fa ngir am fa yiw yooyu nga xam si ni mënu ma koo amee biir Dakar rek dellusiwaat lii kese moo ma tax a jug. d'accord léegi kon bu ma comprendre bu dee man def naa tukki bi te saxaluma loolu maanaam jàpp ma ni dëkk bi ma jëm moo gën dëkk bi ma jugee bu dee saxaluma loolu rek tukki bi dagan na. waaw bu boobaa tukki bi day dagan. kon kay baax na. kon fii nit ki moom kon ma leeral léegi kon yow buñ comprendre li nga wax bu dee par exemple Ablaye jugee na benn dëkk dem ca beneen dëkk beneen bu sori wala jugee sax ci réew jëm ca beneen réew mais moom fasul benn yoon ne fa mu jëm moo gën fa mu jugee waaye xam na ni fa mu jëm bu fa demee dana fa def ay jaamu yàlla waaye fasul ni lam dëkk ba mu jëm moo gën ba mu jugee fu boobaa tukkeem dagan na. non déedéet. maanaam nit ki kon comprendre ma ba léegi. comprendre nit ki mënut a jugee Dakar ni damay dem Touba pour ñaan fa kese moo ma tax a jug dem Touba pour ñaan fa rek moo ma tax a jug lu dul ni dafa jàpp ni Touba dafa am loo xam ne Dakar amu ko. déedéet loolu amul mën naa la jox cas boo xam ne loolu li nga wax ni amul mën naa la jox benn exemple. léegi man damaa jugee Paris ñu woo ma Malaisie Paris Malaisie ñaari réew yu bokkul la. Malaisie ma fas ni man damay jugee Paris dem Malaisie te li ma tax a jug benn yitte kase la mooy dafa am benn concours alxuraan boo xam ne dama fay participer te participer bi ma fay participer dama koy jaamoo yàlla. foofu noonu jàpp ma benn yoon ne Malaisie moo gën Paris pourtant voyage bi may voyage dama fay dem ngir jaamu fa jaamu yàlla bu spécifique ndax léegi bu boobaa concours alxuraan boobu may participer dafay aram. non parce que bu boobaa concours alxuraan bi foofa la amee moo tax foofa rek nga mën a dem. waaw kon li nga wax sànq ne li nga wax sànq ne nit ki faaw bu jugee ci ab dëkk dem ci beneen dëkk faaw dafa fasaale ni fa mu jëm moo gën kon li nga wax noonu amul. non déedéet damaa tudd ab jaamu yàlla de damaa tudd lu mel ni ñaan waxuma loo xam si ni dañ ko organiser ne fii lañ ko organiser waxuma loolu. mais jaamu yàlla la. non bàyyi ma ñëw rek maanaam waxuma loo xam si ni dañ ko organiser ne fii la wala université boo xam ne dañ ni université bi fii la parce que yow fii rek nga mën a dem maanaam amoo choix université bi fii la. bokkut ak li nga xamante ni nit ki dafa jug maa ngi dem Touba lan moo tax damay tibb ca suuf sa daal di ñaan ñibbisiwaat ñaari bokkul. non tibb ma suuf defuma dara yooyu yëpp defuma. waaw d'accord léegi tibboo suuf mais da ngaa dem rek daal di tàllal say loxo rek daal di ñaan rek daal di ñibbisiwaat. non dama faa dem dama faa dem waaw ma ñëw dama faa dem bi ma fa demee def naa fa ay jaamu yàlla waaye tibb ma fa suuf waxuma ni itam ne Touba moo gën comme si mënoon d'ailleurs sax mënoon na nekk l'inverse man da faa dem rek daal di ñaan rek daal di jël suwaat léegi nañ jël inverse man Touba laa jógee jëm Dakar comme ça nga bàyyi naan tibb suuf seeg yooyu man Touba laa jógee dem Dakar léegi léegi bi ma demee ba Dakar man dem naa Dakar def fa ay jaamu yàlla fasuma fa nag dara ne Dakar a gën wala dara waaye def naa fa ay jaamu yàlla non Dakar moom kenn du boobu noonu dafa araam. oui ma Dakar moom waaw mën na am de mën na am comme Laayeen bi comme par exemple Laayeen bi moom dafa jugee Touba ñëw ba Yoof ci Dakar la ñëw ba Yoof ni foofu laay defee sama jaamu yàlla su ma defee jaamu yàlla. déedéet waxuma loolu xaar xaaral man Paris laa jógee dem Toulouse Paris ak Toulouse def nañ 600 kilomètres comme ça nga bàyyi ay Laayeen nag Murid ak suuf seeg yooyu Paris Toulouse dëkk ndéefar la ñoom ñaar ñëpp voilà léegi man Paris laa jógee dem Toulouse ñaari dëkk yi 600 kilomètres la kenn mënu koo dox léegi bi ma yeggee Toulouse man dem naa def fa ay jaamu yàlla léegi ndax tukki boobu noonu dafa aram non foo tukki di nga fa def jaamu yàlla jullit fu mu tukki dana fa def jaamu ndax tukki bi dafa aram rek laa wax non bu fekkee ni moom dafa jugoon ngir naa dem Toulouse def fa ak jaamu yàlla rek loolu kese moo ma tax a jug. maanaam waaw effectivement
loolu kese moo ma tax a jug. waaw loolu day dugg ci lu yonent bi waxoon kon. léegi xaaral léegi concours alxuraan bi ma la wax Toulouse la xewee damaa jugee Paris dem concours alxuraan bi kase moo ma tax a jug jaamu yàlla boobu kase moo ma tax a jug ndax boobaa dafa araam. waaw parce que Toulouse taxulaa jug maanaam concours bi la tax a jug. kon ku jugee Sénégal dem Arabie Saoudite di participer concours alxuraan dem fi nga def dafa araam. da ngay dem Marseille. déedéet kon ku jugee Sénégal dem Arabie Saoudite di participer concours alxuraan li nga def dafa araam. non waxuma dafa araam de concours alxuraan ke waxaguma la dafa araam. loolu nga wax léegi ci Toulouse di wala man maa déggul. déedéet même Toulouse waxuma la dafa araam de. lan nga wax. dama ni la dem Toulouse ni dama fay dem pour ñaan fa ñaan wala julli wala falaay julli fa def fa julli rek. ñaan ak julli defal nànk ñaan ak julleek woor ak yooyu yëpp lan la du ay jaamu yàlla. léegi ba léegi damay fay dem rek pour jàng al comme ça bi nga jël dama fay dem su ma fa demee naa fa jàng ñaari isib lii kese nag moo ma yëkkati nag damay dem rek jàng fa ñaari isib rek ñibbisiwaat. am fa dara amu fa man maa gis ni foofu fu barke la. foo xam non Toulouse barkeelul Toulouse moom barkeelul dëkku yéefar la Toulouse barkeelul. waaw non barkeelul mais yow kon li nga wax mënul nekk kon li nga xam mënul nekk daw Touba tax nga dem Toulouse. non parce que da ngaa nekk naan tibb suuf seeg yooyu nañ dem Toulouse yow li ngay wax kay dépendre ci Toulouse wala Canada wala fenn lañ wax. non yow yaa bëggoon daw Touba gi dugg Toulouse rek nañ des Toulouse yow parce que Toulouse demal Sénégal ak Gambie docteur Lo ci dem la jógee Gambie Toulouse la ñuy def nañ des Toulouse. non jëlal conférence docteur Lo léegi damaa jógee conférence docteur Lo. waaw programme ba moo la tax a jug programme ba bu jeexee nga jógee fa programme bu amee feneen da ngay dem feneen. kon pour résumer defal naa kon pour résumer am na cas yoo xam ne nii dina dagan nit ki jugee ci ab dëkk dem ci beneen dëkk bu demee ci dëkk boobu def fa jaamu yàlla te voyage boobu dagan am na ay cas. waaw am na ay cas. voilà kon jeex na alhamdulilah ñun lii rek lañ bëggoon leeral daa mel ne coow li yëpp lii la woon. yéen da ngeen a jël non du nangu de jëloon cas yëpp dugal leen ci alors que am na du nangu de pour ñu nangu est-ce que li nga wax dama leeree nii waaye du nangu. waaw voilà kon man de wax dëgg yàlla li nga wax nii leer na ci man moom macha allah. léegi loolu kese la nag wax dëgg yàlla loolu la nag. yonent bi wax ne kon am na kaay dagan yooyu màggal mën na cee bokk alhamdulilah. non màggal bokku ci. nit ki façon màggal rek bu dee nit ki moom léegi mooy saari ko moom léegi moom léegi mooy daganal mooy xaraamal naa si màggal bokku ci. léegi moom yaay daganal yaay xaraamal macha allah. conférence docteur bi bokk ci te màggal bokk ci. léegi xam la ma tax màggal bokku ci. nit ki dafa ne dafay sant yàlla nee na ñooy dañuy sant la yàlla diw. nee na ñooy. waaw nee na dañuy sant la yàlla diw. waa léegi sant la yàlla diw lan moo tax munoo toog Dakar nga sant la yàlla diw. waaye am na ñu toog Dakar am na ñu toog Dakar yaakaar yi dem ba Touba ne fa ngeen di sant yàlla kon foofu sadru xaal am na sadru xaal bi ñu doon wax am na. kon loolu léegi bi kii di wax Khalil Rahman daf la wax benn wax ba noppi nga ne ko. léegi docteur Lo daa bëggoon a toog ci conférence. léegi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na benn jaamu yàlla boo xam ne mu ngi ko jëlee ci ay yahud la ko jëlee ba noppi te léegi sunna la suñun ba léegi. waaw yow yaa ngi xaarijul Maodo de. non yow Nasir man daa am lu ma waxoon bu retoo même une minute ngir yàlla après may la yow Nasir dafa am lu ma waxoon ne. abonné leen tey aimé di partager di participer di envoyer ay cœur